chérie yow seet si ma nii defal ma bii surprise bu neex. waaw day jot buñ toogee ba yàgg ñoo xool la noo toogee. du dëgg yow da ngaa baax moo tax mais man sama toogaay du yàgg parce que dafa am lu ma la bëggoon wax moo tax waxtaan bi. dëgg la sa diggante ak Saasoumaan. Saasoumaan ñoo dëkk yaayam moo ma yar. dëgg la man naa ne yaa ngi ci famille bi sama mbokk nga. mais moom laa gën a bokkal kon du ma ko yàq. déedéet. am na wax joo xam ne dama ko dégg mu koy wax ak xaritam xaw ma lu wax lépp nag mais for naa ci sëy bu mu la gënal sa bopp sëy bëgg a sëy bu mu la gënal sa bopp bëgg a sëy bu mu la tax ngay dund loo xamante ne métit la waaw man dangaa baax moo tax lépp lu ma gis muy dal sa kaw damay ñëw défendre la ndax Saasoumaan xam naa ko bu baax lu koy dellu ginnaaw te lu mu wax loolu lay def su ma sañoon nag yow dara lu metti du la fi fekk ngay jël say matuwaay. waaw chérie dégg naa sa wax bu baax d'abord dama lay remercier bu baax parce que war nga ma ne ni tamit bëgg ngeen ma bëgg gi ngeen may wan toujours man loolu laay wax saa su ne. waaye yow yaa baax rek. dama leen di sax di tiitaroo kon tey boo ñëwee nga wax ma jël samay garde waaw bu ma ko keneen waxoon sax amul problème mais quant à yow damay gëm ni dama ma bëgg parce que dama leen di tiitaroo sax fu nekk damay dem ci samay morom di tiitaroo sama njëkk ak samay boro di ma bëgg parce que loolu yombul. yow yaa baax. xam nga lii nga def rek déjà mooy bëgg bi ak amoo bi ngeen am ci man mais li nga wax ni dinaa ci veiller bu baax a baax. d'accord yow da ngaa baax. bu ma ko keneen waxoon ma ne sax mais quant à yow lii moom vraiment aw ma seen fay parce que lii nii rek dafa neex. boo ko jàppee loo xam ne damay ñëw di yàq wala affaire beneen kii la. non non du loolu yow xam nga dangaa baax mérito woo lu metti. non je sais. waaw parce que man damaa yaroo si kër gi yow lépp loo defal waa kër gi rek yaa ma koy defal xooloo kii dafa yaroo ci kër gi xooloo si dara. lépp loo leen defal ko ant rek danga ma koy defal. kon dafa jot man bu dara dal sa kaw man ma jëm ñëw saw sama daal ñu wax ak yow du dëgg sëy nag laa lay wax de dama xaar la ko bu mu la gënal sa bakkan bi. chérie yow ñoo far. na sa xel daal xam naa ne daal vraiment li nga wax ni dinaa ci veiller bu baax a baax a baax. di la remercier bu baax a baax a baax. yow ñoo kontaan far naa vraiment kontaan naa embrasse-moi. vraiment kontaan naa chérie kontaan naa trop. merci beaucoup xoolal man aw ma toogaay dama génn dama nekk Anta xaaral maa ngi ñëw léegi. nan moo tax àndu leen yow ak moom. moom xam nga rek moom maa ngi ko bàyyi mi ngi ci machine bi mi ngi ci ordinateur moom loolu rek lay nekk di def. connexion waaw man maa ngi ñëw dem. mais mënoon nga xaar yow tamit. yow bàyyi ma dem rek damay taali reer. wala ji lay daw bay daanu. am benn fi nga problème leen ba pare soo non dem. garaawul beneen yoon dinaa fi ñëwaat ñu gën a toog waxtaan. te mu xaar ma ñëw gunge la. non toogal garaawul yow toogal. ah yaa ma jox ndigal. toogal maa ngi jox ndigal. d'accord. dinañ ma paa bu baax a baax a waaw baax. dina ko dégg dina ko dégg. merci beaucoup. Au revoir chérie. C'est grave ça. Non, non, quand même. Mais non, chaque jour ak bu bees. Mais man, qu'est-ce qui se passe réellement? Man, il est temps ma wax ak sama yaay. Pourquoi pas mënu ma wax ak sama yaay? Putain, merde. Ça, c'est moi, moom. waaye ni dara day jaay ne gaynde la bu dee gaynde bu góor mais gaynde bu jigéen maa ko loo maa ko laars lu mu baax ma neex su ma ci génnee sax day yomb naa ko topp ba fu mu leen neex. ok dinaa fa ñëw xam naa demain wala après demain ah parce que fan yii dama xaw a occupé quoi. D'accord ok kon bonne journée voilà merci beaucoup. Saasoumaan au revoir.
dama la bëgg a wax tuuti rek lu bëriwul ñetti baat parce que vraiment man xàmmeetuma sama bopp. ci lan noonu. gis nga fa ma jóge am na lekk am na naan defe naa ne am na lépp am na leneen ak leneen mais su ma fi toogee di souffrir yàlla ak sa jëmm a tax te dama sonn torop. mais lu la sonal man sama xaalis doo ko lekkee noonu dama bëgg nga wax ma dëgg mais li mënul nekk ndiroo kase yaa may dégg dama bëgg nga wax ma dëgg. yow munoo bàyyi waxu Kédougou. mun ma bàyyi waxu Kédougou parce que yow laa dajal Kédougou. yow lan la moo tax nga may rombee ci kër gi doo ma faale di dem va et vient lijjanti woo ma. du man bu ma yow man du man. maag yow ci kër gi du neex jamais tant que waxoo ma dëgg. yow saa samaan yow mën nga ma xañ neex-neex yow wala dund lu neex dangaa réer man munoo ma xañ neex-neex munoo maa bañ a dund loolu neex man namu ma leen. sëy boo xamante ne ni toujours problème toujours wax man dama sonn munoo am bànneex munoo ko dund su ma maaree dinaa dem ba ci papa moo ko lu mën a dégg. loo bëgg ci man te amoo ko ci yow la des. en tout cas temps yi moom yaa ngi ci jàmm moom. Adama dama bëgg nga déglu ma bàyyi sa mbalak yi dootoo xale mag nga gis nga léegi ñoo tolloo. loolu moom dëgg la. aywa mais bàyyi sa mbalak yi léegi bu am na âge yoo xam ne boo si toll too nekk di waxu mbalak yooyu da ngay wax correctement yaa ngi nii sol si chemise bu rafet takk sa montre bu cher. non montre bi moom yaa ngi ko jox li nga. alors kii montre xale aywa du des donc sama woote tey c'est vrai que amuñu benn nëbbonte man ak yow. te it yaa topp ci man mu am loo xam ne mun ma ko wax sama papa mun ma ko wax sama yaay te yow mën naa la ko wax kër gaa ngi toj ci loo xam ak loo xam. yow yaa ngi ci jàmm. sa jabar bu rafet macha allah non du foofu non du foofu. mais kon luy toj sa kër. toj comme na. ci sama diggante sama soxna. sa soxna Sasa. Sasa. Adama Sasa c'est vrai que sama jabar mais dañoo mës a tase ci sama voyage ba bi ma nekkee Kédougou biñ gisantee ñu nga daje ci benn xew ñu gisantee waxtaan bëggante cofeel génn sama diggante ak moom mais même noonu taf waxtaan naa moom génn ak moom yóbbu ko benn hôtel foofu tout près ma tëddi ko billaahi comment. oui ma ñëw fekk ko si paa bi takkal ma ko ba pare ne ma sa soxnaa ngi nii man affaire yi bon dépassé ma gannaaw lay wax ni. non lu wér da ngay mbarat wala ci say réalité nga nekk. wér péng naa lay wax ma lay laaj nag entre diggante ma ak rak mais lu ci dine wax quoi. non attends grand d'abord grand en tout cas man mënuma la conseiller ci loolu dara parce que surtout maanaam xel en plus li ngay jóg judduwuma lenn daal laal ci mën a wax. takk nañ ko ci faratas yàlla ak sunna Seydina Muhammad mais nag li ci diine wax moom yaa ma gën a xam man sore ma ci. ah non loolu ma intéressé parce que instant bi may wax ak yow moo xamatuma fu may teg sama tànk. xamatuma fan lay teg sama tànk alors déjà damay tëdd gauche ma tëdd droite bon ba léegi en tout cas affaire bu garaaw la te lii moom loo war a lijjanti la balaa ëllëg leneen di ci xew. mais naka lay def. en tout cas du lu ma lay conseiller parce que surtout ma lan xel mais l'essentiel bi mooy nañ dox seeti benn imam wala benn oustaz ci koñ bi toog ak moom waxtaan ak moom lu mu la ci wax nga xam ne loolu la su fekkee mën na continuer nekk sa jabar nga xam ne lew na la doom mais nag su mënta nekk moom jaayante la sa ngor nga fasa ko. dama ne la jour bi ma ko takkee ba léegi
ñu ngi laalante sax bon li ngay wax tamit idée la bon da ngay jàpp jour boo disponible fan yi soit nga dem laajte lu diine wax. grand fi mu nekk nii kay man yëpp course yu ma doon def dama koy arrêté dès maintenant ma commencé dox ci loolu.